bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono mu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratu Ali Imran toll ci suñu numéro 48 toll itam ci suñu aaya 104 sunu borom subhanahu wa taala fi muy moytandikuloo jullit ñi ak tàqalikoo bañ a mel ne ahlul kitaab muy yahudi ak nasaraan yi nga xam ne lu bari ci ñoom loolu moo leen dal muy wax ne wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahum albayinat wa ulaika lahum adabun azim wala takunu bu leen nekk kalladina di mel ne ñi nga xam ne tafarraqoo dañoo tàqalikoo waxtalafoo ñu juyoo kañ lañu def loolu min baadi ma ci ginnaaw ba nga xamee ne jaahum dikkal na leen albayinaatu firnde yi dañoo def ay mbooloo yu bari bokkul daal di tàqalikoo ci ginnaaw bu ñu amee firnde yu leer nga xam ne ahlul kitaab yemuñ sax ci tàqalikoo yiñ doon def ci seen biir waaye ci téere bi leen yàlla jox rek sax dañ cee tàqalikoo bu dee injil ay anajil ngay gis ay injil yu bari yu bokkut tawraat tam noonu dañoo tàqalikoo sax ci li leen yàlla jox yokk ci seen biir indi yeneen ak yeneen daat ne wa ulaayika ñooñu ca dëgg-dëgg rek lahum ñeen la leen asaabun mbugal xasimun mu màgg mbugal mu rëy rëy moo leen di nekk te yéen julli ñi nag suñu borom daf leen a woo ci jàppaloo ak nekk benn jàng nañ ko ci suñu dars yi ci ginnaaw wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon nee na yéen dikk rek bu leen mel ne ñooñu nga xam ne dañoo tàqalikoo juyoo daal di fàttali ëllëg yowmal qiyaam jaam ñi bu ñu dekkee nañuy dekkee ca nañ doon dunde ndax kenn ku nekk lam doon dund rek ba dee ca loolu rek ci lay dekki moo tax ma ne yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun fa amma allazina swaddat wujuhum akfartum ba'da imanikum ba tax na dañ naan leen rek fa zuuqul azaba bima kuntum takfurun loolu yomb naa xam ki nga xam ne dafa gëmul yàlla topp bakkanam ak bànneexam saytaane di ko womat di ko jëmi fi ko soob mu bokk ci ñoom waxoon ne dana leen jóge ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak ginnaaw dana fexe ba duñ sant yàlla dana fexe ba rotal leen sawara ci jaare gën ñi leen di jaarale ci jëf yu ñaaw yi ak jikko yu ñaaw yi ñooñee daray leeru yàlla du nekk ci ñoom loolu moo tax xar kanam yu lëndëm la ñuy am waaye ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla sax ci jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla leeru yàlla feeñ ci ñoom ñooñu xar kanam yu leer la ñuy am kenn ku nekk nag loolee rek ca la dee loolee mu dee tam ca lay dékki ëllëg moo tax ba keroog da nga gis borom xar kanam yu leer nañ waaye itam da nga gis borom xar kanam yu ñuul kukk itam moo tax man yow ma ci bis boobu nga xam ne tob yobbu dana weex wujuhun ay xar kanam waaye wa taswadu dana ñuulit wujuhun ay xar kanam fa amal lazina swaddat wujuhum ña nga xam ne seeni xar kanam dafa ñuul kukk te weddi yàlla ak mooy yàlla sabab ñu mel noonu ñoom danañu leen laaj ne leen yéen xanaa akafartum ba'da imanikum xanaa ginnaaw bi ngeen gëmee yàlla ba noppi da ngeen weddi waatoon seen borom yéen lii nu mu leen mën a dale bu fekkee dafa bokk ci ahlul kitaab ñoo xam ne dañoo doon ay yahud wala ay nasaraan ñu bàyyi seen diine jàpp ci leneen loo xam ne du lu yàlla gërëm lu ba loolu fekk leen ci ñu leen yéen xanaa seen gëm ga ginnaaw bi dañu wanaatoon seen borom ginnaaw xanaa da ngeen weddi waatoon yàlla lii nu mu leen mën a dale akafartum ba'da imanikum fekk waaw seen pas-pas ci yàlla moo des diine ji yàlla wàcce woon ñu war caa jaamu seen borom it ñu ba ko soppi ko daal di jaar ci waneen yoon leeru yàlla mënatu leen caa fekk amatuñ cëg leer kon loolu rek moo leen mën a dal ñu leen yéen na kon fa zuuqul azaba waaw fa zuuqul azaba mbugal mii daal mos leen ko mu ngi leen cee mucc te ñu ngi leen ko tege nag ci sababu su weddi googu ngeen weddi seen borom bi maa kuntum ci sababu si li nga xam ne takk furu la yéen a ngi koy weddi daa di wax ne wa amal lazina bi yaddat wujuhuhum wa amal lazina ñi nga xam ne moom ibi yaddat weex na
wujuhum seeni xarkanam ñooñu fa fii rahmatillahi ñi ngi ci biir yërmande sunu borom ba tax na hum ñoom ci dëgg-dëgg rek xaaliduna way sax lañ fiihaa ci yërmande yàlla jooju muy aljanna. gis nga léegi ni ma doon wax ci wàllu daxwa sunu borom ni muy waxee su waxee ñi ne ci wet gi dana wax ñi nekk ci wet gi ci des ñi nga xam ne ibyadat wujuhuhum wax na seen mbir fa fii rahmatillah te it hum fiihaa xaalidun waaye ña nga xam ne iswaddat wujuhum tam wax na seen mbir ñàkk gëm yàlla moo leen ko teg wala bu dee ko jotoon a gëm yàlla it ginnaaw ba pastasam dafa yàqu. suñ borom ne tilka loolu nag ayatullahi mooy aaya yi suñ borom yi natluha ñu koy jàng alayka ci yow Muhammad bil xaq ci dëgg wama allahu déet yàlla yuridu muy namm zulman ak tooñ lil alamin ni ñeel mbindee fi lii kàddu yi sunu boroma mu wàccee ko ci yow ngir di leeral rek ngir jaam ñi xam daane yàlla moom du tooñ nëmmul ak tooñ ci jaam ñi itam du fay kenn lum jëfatoon wala taziru waziratun wisra uxra tey lu waay jëf rek ëllëg yowmal qiyaam da nga ko fa fekk duñ xañ kenn ay jëfam man amila saalihan rek fali nafsihi waaye rek wa man asaa it fa alayha képp ku def lu ñaawit mu dal ci kawam rek loolu mooy maanuk sunu borom. walillahi ñeel na yàlla maa lépp loo xam ne fi samawaati nekk na ci asamaan yi wa maa ak lépp loo xam ne fi la ard nekk na ci suuf wa ilallahi jëm na ci wa turja'u te def leen delloo ilallahi jëme ci yàlla wa turja'u te def na delloo al umuru mbir yëpp ilallahi jëme ci yàlla mooy mbir yëpp ci sunu borom lay dellu. ala lahul xalq wal amru ngir wax ne rek yàlla moom asamaan yi ak suuf yi ak mboolem lu ñu ëmb ci seen biir te mbir yëpp itam ci sunu borom lay dellu. yàlla wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billahi walaw anna ahlal kitab lakaana xayran lahum walaw amana ahlul kitab lakaana xayran lahum daan ne minhumul mu'minun wa aksaruhumul fasiqun kuntum nekk ngeen xayra ummatin di ngeen gi aw xeet uxrijat woo xam ne génneef nañu leen li naas ñeel nit ñi yéen yéenay xeet wi gën ci nit ñi muy xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye buñ ne xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñooy xeet wi gën ci nit ñi itam loolu buñ ko waxee itam mooy ci lii mu ci teg rek sart bi jëfe gi lu baax maanaam di digle lu baax ak tere lu bon ëmbal nit ñi itam yërmande maanaam kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas mooy xayru naasi linnaasi maanaam kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas mooy xayru naasi linnaasi ay nit lañu yoo xam ne ñoom ñoo gën ci nit ñi mooy ñoo baax lool ci nit ñi ndax ñoom dañuy bëggal seen bopp jàmm bëggal ko jaami yàlla yépp kañaan gi nekkoon ci yahuud yi ñoom daf dul nekk ci ñoom ndax li ñu bëggal seen bopp dañ koy bëggal jaami yàlla yépp noonu ko Abu Hurayra waxee rek mooy xeetu yonent bi ñoom dañuy mel ne ñuy jàpp nit ñi ceene leen ngir jëme leen aljanna di leen diri ngir jëme leen aljanna ta'tuuna bihim fi salaasili fi a'naaqihim xataa yadxulu fi lislaam li mu bëgg a wax foofu mooy nit ñi xam nga lislaam bu ñu xaree ba jàpp aw nit mbooloo moomu ñu jàpp ci xare ba jullit bu nekk la gën a sedd xolam rek mooy ñooñu tuub dugg ci lislaam ñu libéré leen nga xam ne xare gi ñu doon xare ñoom lépp yërmande la dañ leen doon woo ci lislaam da leen woo ci mucc buñ noddee sax ne leen hayya ala salaa hayya ala falaax ñëw leen ci jàmm ji ñëw leen ci texe gi ñëw leen ci xéwal gi di leen woo ci mucc ñuy bañ ñu egg ci mel ni ku leen fodom kom di yeew ak a ñoddi ngir rek di leen indi ci lislaam te mooy seen a mucc nga xam ne bëggal leen jàmm moo tax ñu di leen woo ci anam yu mel noonu ba ki ñëwagul sax yaa ngi sonn ci moom ngir mu ñëw ci leer ak lislaam ngir mbëggeel ak yërmande
kon xeetu yonente bi alayhi salaatu salaam bokk na ci liñ gën a ci xeet yi mooy yërmande ba liñ bëggal seen bopp lépp bëggal lañ ko jaami yàlla yi dañoo gën ci nit ñi mooy ñoom dañoo baax ci nit ñi dañoo mën a baax ci seen morom kon gis rek dañ koy yéene aw yiw waaw buñ daan jihaad ci lislaam di sonn fu nañu fay dem di jihaad yéene nit ñi ak mucc rek la yonent bi bind lettre yi di ko yónnee buur yi di leen woo ci lislaam yéene leen mucc rek la moo tax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas nee na mooy xayru naasi linnaasi rek baax giñ baax ci ni gën ci nit ñi yéene ñëpp jàmm loolu bokk na li tax ñu gën xeet yi ci des waaye loolu itam képp ku bokk ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te di ko ab soññ la war a nekk ci yow waaye du loo xam ne da nga ko war a da laa war a tax a bàyyi ndi ko déedéet daf laa war a yokk góorgóorlu teewul nag bu dee ci biir xeet bi moom ñu nekk ci biir xeetu yonent bi gënante nañ itam ñoom ci seen biir gënante nañ ginnaaw yonent bi xam nañ bu baax ne xulafaawul arbaa ñoom ñoo gën te mooy Abubakrin Siddiq sayidina Omar sayidina Ousmane sayidina Aliou ba ci juróom benn ñooñ ci topp mooy asaratul mubashara bil janna noonu ba ci sahaaba yi ba ci xarnu yi niñ toftaloo te mu am maanaam ay ngëneel ci biir bu dee ko mel ni Ibnu Abbas moom daf ko jagleel rek ñi gàddaayoon ànd ak yonent bi jógee Màkka dem Madina daf ne moom kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas wa hum allazina haajaru maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min Makka ila al Madina waaye nag wax dëgg nag gën naa yaatu loolu ndax yonent bi laajoon nañ ko ku gën ci nit ñi xayru naas am na ko mas a jóg laaj ko ne ko ana kan moo gën ci nit ñi ayun naasi xayrun kan moo gën mooy leen xayru naas aqra'uhum wa atqaahum wa amuru bil ma'ruf wa anhaahum anil munkar wa awsaluhum lirrahmi nit ñi ki ci gën mooy ki ci gën a xam te gën cee ragal yàlla te gën cee farlu ci digle lu baax ak tere lu bon gën cee farlu itam ci jokku ak mbokk waaw ki ci gën a xam te gën a ragal yàlla ki ci ëpp xam-xam te gën cee am ak ragal yàlla gën cee farlu ci digle lu baax ak tere lu bon ak gën cee mën a jokk ak mbokk kooku moo gën ci nit ñi kon nit ku mel noonu moo gën ku melut noonu moo tax kon ci biir xeet yi itam gënante nañ moo tax kon bi mu ne kuntum nekk ngeen xayru ummatin di ngeen gi aw xeet uxrijat linnaasi woo xam ne génneef na ko ci nit ñi mu war nag ci nekk ta'muruna di digle bil ma'ruf ci njekk mooy di digle lu baax wa tanhawna te ngeen di tere it anil munkar ci lu ñu fakk muy ànd ak nag lu war a nekk ci di digle lu baax ak tere lu bon wa tu'minuna te ngeen di gëmit billaahi ci yàlla yéen ngën a li kat kon am na fu mu wéere mooy nekk ci lu baax ba noppi itam nangoo digle lu baax ak tere lu bon maanaam nekk ci lu baax moytandiku lu bon ba noppi nag di digle lu baax ak tere lu bon te ànd na ngëm yàlla gu mat sëkk wa tu'minuuna billaahi daane walaw amana bu gëmoon ahlul kitaab kon la kaana mu nekk xayran di aw yiw lahum ñeel leen ahlul kitaab bi bu ñu gëmoon yàlla te farlu dana baax ci ñoom kon la kaana xayran lahum daane waaye nag minhum am na ci ñoom al mu'minuuna ñu gëm waaye wa aksaruhum li ëpp ci ñoom al faasiquuna ay saay lañ neen ahlul kitaab am na ci ñu gëm ñu mel ne Abdullah ibn Salaam ak ñu mel noonu ay yahut la ñoon waaye ñu gëmoon yàlla lañ te farlu woon sax ci topp yàlla kon am na ci ñoom ñu gëm yàlla ñoo xam ne bari na lu ñuy wax ci ahlul kitaab te du ñëpp dana wax léegi ci kanam ne laysu sawaa'an min ahlil kitaab ñoom ñëpp yemuñu waaw ndax am na ci nag ummatun qaa'imatun yatluuna ayatillah danañ ko jàng kon minhumul mu'minuun waaye wa aksaruhum faasiqun wa aksaruhumul faasiqun daañu nag waaye la yadrukum duñ leen mën a lor nag illa adan daane lor ju ñàkk solo rek nee nag duñ leen mën a lor lu dul rek lori di leen sabooteeg di leen wax lu leen naqare yu mel noonu rek waaw muñ leen rek wa in yuqaatilukum te buñ jéemee xeex ak yéen jullit ñi kat yuwallukumul adbaar def na leen dëddloo des na leen waneloo ginnaaw buñ leen songoone dañuy xeex ak yéen kat yàlla dana leen wëlbati danañ deltu ginnaaw danañ wane ginnaaw danañu daw suma ginnaaw ba it laa yunsuruuna defu leen dimbali booba suñ borom mi ngi dalal xelum julli ñi
di leen wan ne yàlla mi ngi ànd ak yéen te dana leen dimbali bu leen ragal wa in yuxaatiluukum yuwallukumul adbaar buñ jéemee xeex ak yéen it kat def na leen dëddloo def na leen wëlbati ñu wane ginnaaw daw mooy yàlla dana leen dooleel ba danañ daw ñoom su ma laa yoon soroon te defu leen dimbali duribat saddeef na alayhim ci ñoom adillatu toroxte nee na yàlla nee na moom daf leen a jox ak toroxte ay na ma suqifoo fu ñu mën a jëm rek ci toroxtaange la ñuy nekk daane illa bi xablin min allah wa xablin min annas daa lu dul nag ku ca nangoo bàyyi lam ne te jàpp ci buumug lislaam mel ne ni nga xam ne la Abdullah ibnu Salaam defoon dugg ci lislaam Abdullah ibnu Salaam li tax ma di ko tudd dafa bokkoon ci seen fóore yi ci fóore yi yahudi la bokkoon doona bokkoon seen borom xam-xam yéen fonkoon lool nawoon leen joxoon leen cër waaye nag leeruk lislaam tàbbi ci moom mu xam ne wax dëgg yàlla kim jàngoon ci seen téere yi wax dëgg yàlla moom mooy yonente bii nag waaw borom defal ko tawfeex mu gëm waaye nag xam nga mu xam ay mbokkam xam yahudi yi niñ mel tax na bi muy dugg ci lislaam bi ñuy wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nangu diine ak ba pare dugg ci lislaam itam daf ne ko damaa bëgg nag jàngal la sama bopp bala ma samay mbokk xamle waaw ndax sama mbokk yi xam naa leen damaa bëgg a làqatu fi béréb nga woo leen laaj leen luñ xam ci man ngir wan yonente bi ne ko xam naa ne buñ xamee ne dugg naa ci lislaam danañ ma jàngale ci beneen façon danañ ma dëkkal fu ma dëkkut waaye rek sama ngëm balaa siiw naa làqu nga woo leen laaj leen luñ xam ci man waaw yonente bi def noonu amuñu mu woo ci ñoom ne leen lu ngeen xam ci Abdullah ibn Salaam lu ngeen xam ci moom yaa di koy tagg lool kooku day su nit ku baax la daa di koy tagg ba tagg sax ay baayam ak imaam nit ku baax la bokk fu baax tagg ko lool rek waaw dañ ko taggee ba bàyyi rek mu doon ne bu xeet nag génn ne leen waaw loolu ngeen wax ci man léegi nag naa ànd ak ngeen xam ne nag man bis naka tey maa ngi ci diine Muhammad dugg naa ci lislaam waaye ba mu ko waxee fa saasa rek lañ tàmbali lépp luñ ko waxoon ñu waxaat fa safaan ba daa di waxaat wax yu ñagas jëmee ci moom waaw luñ waxoon ci lu baax ci moom rek foofee ci saasa ci jotaay ba lañ waxaatee lu ko gën a ñàng jëmee ci moom nga xam ne kon yahudi ñoom ñoo melal noonu seenu weddi yàlla dafa ànd ko dëgër bopp waaye du ñàkk xam waaye nag suñu borom nee na duribat alayhimu zillatu aynama suqifu sadd na ci ñoom toroxtaange ak fuñ mën a jëm dudul rek koo xam ne dëpp na jàpp ci buumu lislaam gëm ne yàlla yónni yonent bi tamit dëgg ci moom waaw illa bi hablin min allah ndare ku jàpp ci buum gu bàyyi ko ci yàlla te mooy diine lislaam ndax bi Muusa ak Isa ñëwee ba dem yàlla yonent bi la yónni ginnaaw bi képp ku nekkoon ci diine Muusa ak diine Isa lañ la wax mooy nga ñëw ci diine lislaam wa man yabtaghi ghayra islaami diinan falan yuqbala minhu mu ne wa habli min annaas tam ba léegi mooy buumu lislaam mooy julli ñi waaw mooy julli buum gi nga xam ne ci la julli ñi jàpp nga xam ne lan fi saama laha moo tax mu ne wa baa o dellu nañ bi ghadabin ànd ak mer minallahi boo fi yàlla nee na dëdd nañu lislaam dem de waaye merum yàlla rek leen topp wa duriba saddeef na alayhim ci ñoom almaskanatu ak miskinu mooy ak doyadi yàlla sadd na ci ñu ak doyadi mooy nit ñu doyadi la ñu doon fuñ toll buñ amee ci kaw nii ba yëgu am itam dañ ko yëg ci seen biir xol fuñ toll ci njàq rek toroxtaange rek la ñuy nekk daalika loolu nag boo ko gisee bi annahum ci sababu si ñoom kaanoon nekkoon nañ yakfuruun di weddi bi ayaatillaahi ci aaya yi sunu borom yi yemuñ ci waaye ba yaqtuloon dañuy rey sax al anbiyaaw yi bi xeyri xaqin ci lu dul dëgg di rey ay yonente ci lu dul dëgg te yonente sax mënoo koo rey ci dëgg ndax luy tax nga war koo rey yàlla du ko ci xiirtal daalika loolu nag boo gisee bi maa ci sababu si li nga xam ne asaw mooy nañu ko seenu mooy mu wàccu yoon moo leen yóbbee loolu wa kaano ñu nekkoon yaatulu na di jalgati ñu nekkoon nit ñi jalgati rek foofu nag fi la waxee ne laysoo sawaan min ahli kitaab laysoo déet ñoom sawaan ñuy way yemoo min ahli kitaab yahudi ak nasaraani ñoom ñëpp nag yemuñu waaw ndax nag am na ci nag ummatun mbooloo moo xam ne moom qaa'imatun ñu taxaw lañ ci li yàlla bëgg
di ko def di moytu li yàlla tere taxaw itam ci jàng alquran gëm ko te di ko jëfe mooy yettuloo na ñuy jàng ayatillahi ayi suñ borom yi aana al-layli ci jamonoy guddi gi waxum te ñoom yasjuduuna ñu ngi sujjóot leen am na ci yahoodi kat ak nasaraan yi ñoo xam ne ñoom gëm nañu yàlla te dañuy jàng alquran ci guddi gi ak di julli di sujjóot di jaamu sunu borom subhanahu wa taala nga xam ne yuminuuna dañuy gëm billahi ci yàlla wal yawmil axir ak bis bu mujj ba nga xam ne gëm nañ ne yàlla mooy yàlla te gëm nañ it ne dekk ak fay jëf am na waaye amuruuna dañuy digle bil maaruf fi ci njekk mooy dañuy digle lu baax waaye na xaw na dañuy tere xanil munkari ci lu bon ci lu ñu fakk waaye saare xaw na dañuy gaawante sax di njëkkante fil xayraati ci yiw yi muy jëf yu baax yi kenn ku dem ngay góorgóorlu di njëkkante aw yiw moom jàpp ne lu baax la loo xam ne mën na ca am ngërëmal sunu borom mu di ko def daal ni kon nag wa ulaayika ñooñu mina saalihiin ñi ngi bokk ci way baax ñi ñooñu kon ñu baax lañ wama lépp loo xam ne nag tafaalu da ngeen ko jëf min xayrin ci yiw lépp lu ngeen def ci lu baax rek falan tukfaruhu deefu leen ko weddil mooy yàlla du suul jëf lu waaye jëf ci lu baax rek dana ko gis dana ko nangu dana ko fay wallahu yàlla nag alimun ko xam la bil muttaqina ci ñi nga xam ne ragal nañu yàlla mooy jox nañu cër seen borom waaye gis nga rek suñu borom ni nga ko xamee bu waxee ñi baax ak lañ ciy jële it wax ñu nekk ci safaan ak leneen ciy fekk inna allazina kafaru wér na ne ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla lan tuxniya du jëriñ anhum ci ñoom amwaaluhum seeni alal wala awlaaduhum du ceegi ni seeni doom du leen jëriñ mi ne lee ci yàlla shay'an dara ñu weddi yàlla nee na seen alal ju bare ak seenu njaboot gu bari du leen jëriñ dara ci suñu borom du tax mu dox seen digganteeg sawara wa ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy waa sawara te it hum ñoom xaaliduuna way sax lañ fiihaa ci sawara egsi nañu fi ñu war a yëkkatee jotaay bi incha allahu taala danañ ci dellu siwaat ñu ngi jégalu bu baax nag dañoo xaw a soj